ci tukki bii ci la suñ boroom naagaloo iblis ak kuréelam ba ci moom moo tax mu naan ayyasa minnillaahu hinda jeewali iblisa isnaadaytuhu biyaawali ndax ba mu ñëwee mi ngi zikar inna waliyallahu allazi nazala kitaaba wa yatawalla saalihin moom lay juñ ci yaawali mu ne ca jeewal la suñ boroom naagaloo iblis ci man foofa rek mënoon nañ cee xam ne day gañe billaahi faaraq nasaaraa jeewali loolu moom ba mu koy wax tubaab bi bu ñu yeewoon sax mën nañoo dëpp foofu la annoncé ne moom yéen tàqale ko naag yéen wala laaynu bi yasin minhu munsarifa wa kullu ma fihi durrun dabba awtaara mu ne saytaane dafa ne wërëñ wan ma ginnaaw naagu waaye nag li gën a metti mooy lii ku dem maa yomba ca àll ba mu ne lépp loo xam day lore di ñukk di bëri di ñëw ak di naaw ndax foofu lu ne doon yow àll boobu boo ko demoon lañ fay taali làmp dafa lëndëm waaye nga imaginer téeméeri at ca ginnaaw téeméeri at ak fanweer ca ginnaaw lëndëm googu moom dong mu nekk ci ron garab yooyu ay xur lu ne mën a naaw ñukk ñëw ci moom suñ borom ko ci musal kon kii ku gëstu tuuti xam ne yàlla ànd na ak moom ku gëstu tuuti xam ne ahlu badr jóguñ fa woon yonent sallallahu suñ jógu fa woon kon barab yooyu képp ku ko man jar nay ziyaare ji xam ne barab la yoo xam ne miin na jibril lool miin na yonent sallallahu alayhi wasallam lool miin na ahlu badr lool kon ci tukkib géej gi ci la amee gi iblis naagu ci moom xam ne mënul ci moom dara moo ko kuréelam ci tukkib géej gi nag bokk na ci jeexit yi li nga xam ne moo ko waxal boppam ne suñ borom fayee na ko nee na wa min sawaabillahi tabaraka wa taala wa ajruhu wa jazaauhu ba hadan xidaayi tilka sana ila duxul jannati wal muttaqun si nii mukk si fii baafali ka si nii mukk si rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa si nii mukk si sahaba ridwanullahi taala fi shadaid laa fil adad wa fi nafi wa rifi wal baraka al waasi' mu ne bokk na ci tiyaaba ji ma yàlla fayee ginnaaw ba at moomee jeexee ba kër may duggi àjjana def na sax yama sax baafili mooy ña dëkkoon Mayomba baafili la ñuy wax faa gi vee gi moom mu def ko faa baafili mooy ña dëkkoon Mayomba mu ne at yama am Mayomba muy juróomi at yi suñ borom ci tiyaabaam ji ma ko fayee def na ko mu toll ne at yi yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak sahaaba yi sax ci ay tartar lam leen fayee lu toll noonu fayee na ma ko ci juróomi at yi ma am Mayomba ak ci njariñ ci barke ak ci tonowu gu yaatu kii ko ànd ak moom looy tiit ba tey nee na bokk na ci tiyaaba jooju sax ga ma sax galwaa mooy ña dëkkee làmbare ne waa galwaa la ñu ni wooye nee na at ya ma am galwaa muy ñetti at yooyu mi ngi mel ne mbooleem wàlli yi mbooleem boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam sax giñ sax ci jaamu yàlla yu war yi ak yuñ sopp yi te nangu ko te gërëm ko loolu lay tollool mu ne bokk na ci tiyaaba yi suñ boroom ji ma fay li des li ma sax ci àdduna ba ma jógee làmbare ne les ba keroog nim jógee njaareem ñibbisi Tuubaa day mel ne laylatul xadar ci daraja ak ci njariñ day mel ne gaaluk Seydina Nuux alayhi salaam kon ku ànd ak moom mucc te lii ko yàlla defal yàlla sañ na ko te mën na ko te liggéey na lu ko may